dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Mbiram Amath Suzanne Camara la réew mi quotidien xëye yëgal ñu ne secrétariat exécutif national bu APR génn nañu ci seen lëlu ga ñu nekkoon di sàkku ñu teggi ko loxo. député itam yéene cabinet dugg nañu ca dal ca kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne li ñuy def du lenn lu dul dictature. Amath Suzanne Camara mi waroon a gisee ak procureur démb journal ba ne retour de parquet la am altine la fay delluwaat. booba jamono ca bis bi le jour Abdou Mbow dellu si ci li Ousmane Sonko doon wax ci mbiram offense au chef de l'État yéene cabinet da ko vaar moom premier ministre mi député bi fàttali ni ca jamonoy Macky Sall ku wax kàddu yi tegginewul njiitu réew mi buñ la jàppee moom ndam ko daan jàppee mooy politique ak jaay doole. ci le quotidien it APR ngay dal ca kaw Diomaye ak Sonko ngir Amath Suzanne Camara mi ñu teg loxo. libération moom di ñu yeggee xibaar ci juróom-ñeent policiers yi ñu jàppoon te ñu jëloon ñaar téeméeri million ca malien yañ tegoon loxo journal ba ne ñoom juróom-ñeent policiers yooyu ak seen indicateur yépp altine la ñu leen di defeere dik yéene cabinet teg na loxo it yeneen vidéo de surveillance yoo xam ne dafa gën a dugal yooya takk der ñu des ca booba lépp yéene kaay bu ñuy xamal ni it gendarmerie ngay rëbb ñépp ñi takk ci mbiram ligne de financement bu FONGIP ba nga xam ne crédit mutuel bu Sénégal la ne woon yéene cabinet teg na loxo juróomi nit ca Bambey diggante alxamis ak àjjuma ñetti mandat de dépôt joxeegum nañu ko ci moomale mbir gannaaw information judiciaire bi ñu ubbi te dénk ko doyen des juges bu Thiès mbiram boo fa bayot ma ñu doon juge waat ca Ziguinchor le verdict news ca lay wax yéene cabinet procès appel booba défense bi di ñuy layal ña ñu ca tuumal am na ca yaakaar bu baax jàpp na ni daal bu ñu joxee booba lépp àtte René Capin ak Omar Ampoy Bodian danañu génn ci kaso bi maître Ciré Clédor Ly mi seen avocat ca booba lépp journal ma ngay xam le ni procureur ba ne woon ca booba lépp àtte deful lu dul dellusiwaat ci enquête police bi ak procès verbal ba nu ko jox te booba lépp procès verbal nee na ñu ngi ko tëgg ci kaw salfaañe ak yelleefu doomu aadama enquête naan ñu fa ñuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama dëgg kay mooy kaso yi journal bi dellusi ci rapport bi nga xam ne ONLP moo ko jébbal njiitu réew mi moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye Dakar Presse gis na ne li doxoon digganteem ak Emmanuel Macron di distance ma ngay wàññeeku les distances réduisent le journal bi wax ci xëtam gu njëkk nekkoon ñaari njiitu réew yooyaa ngay gën a jege ñoom ñoo ñàkk seeni soxna it lañu fekkati ca l'informateur journal bay laaj ndax Paris la am jeu diplomatique lu soxal jële fi France wala wàññi jëflante gi ak li muy am ci Sénégal journal bi ne ndax nguur gu bees gi li mu diggee woon mooy suñu diggante ak France danañu ko xoolaat yéenekaay bi ne moom Bassirou Diomaye Faye ak soxnaam nag Emmanuel Macron ak soxnaam yi dalal nañu leen ca Élysée l'indépendant ne la ko waral mooy cérémonie d'ouverture Jeux olympiques Paris 2024 yi Bassirou Diomaye Faye ak soxnaam moom la ju teewee ji woon loola waral seen teewaay ca Élysée Jeux olympiques yooyu enquête ak ñuy xamaleeg doomi Sénégal ya fay teewal sunum réew le point ne athlète sénégalais yooyu tey jii la ñuy dugg ci piste bi maanaam seenu jongante tey lañu koy door Walf Quotidien waxtu woowa naan mbëkk mi doorati na yéenekaay bi ne firnde gi mooy gaal yi ñuy jàpp jamono yi bari na lool journal bi ne luy tolloog juróomi téeméeri candidat maanaam ñu doon dem ca bitim réew jaar ci gaal yi jàpp nañu leen ci diiru benn ayubés journal bi ne ragal nañu it dem yi gën a bari fii ak weeru octobre Le Quotidien nañu ca Ndar jàpp nañu ñaar téeméeri nit yu doon dem yéenekaay bi ne bato bi di ñaani moo leen teg loxo journal booba ñaawlu teekaaralu kilifa yi réew mi ci ndaw ñiy dee ci géej gi lii Quotidien booba jamono naan pêche artisanale moom léegi tey mu dee ca Ndar yéenekaay bi ne la ko waral mooy exploitation gaz bi maanaam gaz ba nekk ca géej ga ñu koy génne mu jural njàqare nappkat ya fa ne ndax tere nañu leen ñu jege plateforme gazière boobu maanaam fa ñuy manqué gaz ba ci lu tolloog ñeenti téeméeri mètre journal bi ne plateforme booba ñu taxawal ca waaxi Ndar nag tax na ñu baree bari ci ay nappkat di ay ndaw amatuñu dara lu ñu def waral ñu jël gaal yi dem bitim réew booba lépp journal yi yégal ñu ne ñaar téeméeri ndaw jàppee nañu leen ca Ndar ñu bëggoon a dem bitim réew jaar ci gaal yi xibaar la it bu nu réew mi quotidien yeggee lataa munoo xamal ne premier bet di paris sportif tëj na li ko waral yéenekaay bi ne mooy impôt yi ñu leen teg la ñu ne dafa diis ba yegg ca lool attanatuñu ko forum civil moom mënatul xaar rapport IGE bi la bëgg ñu génnee ko nu mu gën a gaawe réew mi quotidien ne le forum civil perd patience ci la tribune Birahim Seck coordonnateur forum civil ma ngay ñaawlu publication rapport IGE booba yéex gi mu yéex wuute ak li président Bassirou Diomaye Faye dige woon ndax ne woon na ni rapport yépp dana génn yéenekaay booba it yégal ñu ne Lac de Guiers 2 mi ñu tëjoon kaso génn nag gannaaw ba mu fayee juróom fukki million ak ñeent yamu amee loon nit ña ko kalaami ji ca kanamu yoon Maïmouna Dièye ministre de la famille et des solidarités jamono jooja ca Le Soleil muy nettali jaar-jaaram ca kaso nettali it jafe-jafe yi mu daj ci jamonoy Macky Sall waxit ci engagement bi mu am ci wetu leaderam du Ousmane Sonko te it mësu caa dellu ginnaaw pavillon spécial ba nu ko defoon gannaaw ba mu feebaree ca kaso nee na foofa mook safara yem ñun foofa la ñu yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee altine incha allah. AGT News.